faral di dégg Yaya Jammeh di wax ni que bisa ngi ñëw ngeen taal seen lampe torche di ma nit ci biir dëkk bi waaye doo leen di ngeen ma bëgg gis waaye du yomb ngeen gis ma c'est-à-dire bu njëkkoon ba diine ba nekkoon ci Gàmbi doo doon sañ def leen ni mais léegi caaxaan dafay bëri déglu leen ma xel te yéen a ma gën a xam loolu képp ku ko bañ rek c'est parce que loolu ngay dund moo tax dañ ne réew bu doxee ndaw ya nekk ci réew ma ñooy dox réew ma gis nga bon fépp foo dem ci àdduna bi am na waaye kaale ñu waxante dëgg Gàmbi newul ñëpp bon am na ñu baax man gis naa ko waaye man la ma gis Banjul ak Sénégambia sa waaye bu nekkee noonu ngeen di dundee seen réew mi du avancé parce que dañ leen réew buy dox ndaw yo dëkk ci réew boobu ñoo koy dox waaye du yéen parce que seen jeunesse yi ma gis bëgg nañ bandi lu ñu yor jëndee ko cigarette tux jigéen ñu sol lu sexy paari bu am ñu dem ay xale yu ndaw ngay gis ñu dem paari xale yi am même pas 16 ans dem paari ba fajar tux ñibbi jël seeni cigarette tux di ko concurrence ku la dàq mànne ngeen a kii ci ay xale yu ndaw xale yi mel ni amatuñ kii maa fa dégg mel na xale bu ne man ku ma ree ma dee laa bëgg parce que sama yaay dundul sama papa dundul ndeysaan déggal kii nga xam ni kii amatul avenir amatul life moom bu deewoon léegi sax bëgg na déedéet du noonu xale yi Gambia yi yeewu leen ngeen xam ni nit tànk mu ngi dund lu bëri mën na am seen réew moomu ndaw na de waaye ak a neex te pour mu dox yéen a ko war mun doxal foo bi du dërëm amagoo leen ñun sax amaguñ dem leen ngeen xat koo liggéey ngeen ñëw defar seen réew mën na nekk ci seen loxo gannaaw yàlla ak yonent bi mais bu leen gëm ni que amuñu dara dañuy def lu leen neex dund happiness déedéet du noonu foo boobu noonu ñu leen gëmloo ko Gàmbi dëkk happiness la foo loo yor den taal ko boîte billaahi du dëgg liggéey leen tey denc seetlu naa Gambien ñu ci bëri ñu muusu ñu bëri yàq rek la ñuy def seen naar bi carte wala samedi jot ñu dem Sénégambia yàqate ko du noonu de boo leen ko dëkkee noonu day yàgg doo leen yor dërëm bu nekkee noonu ngeen di def xale yi jigéen ñi ko leen bëgg iri mu ñëw ngeen faj seen soxla dem day yàgg mais doo leen mujjee fenn du noonu mbir bi du foofu loolu dafa xew yi bu nekkee jamaïcain yi wala américain yi ngeen di toppandoo ñoom dañoo yor parce que ñàkk moo tax ngeen di rêvé dem Amérique pourquoi pas mënoo leen rêvé dem Mauritanie wala Sénégal Amérique rek pour leen dem foofu liggéey daan seen doole ñëw kon ñooñu dañoo yor boo leen di toppandoo américain yi ou jamaïcain yi waree ba bu mu ci munti doon di dund lu ngeen xeeñoo yéen yéenay sonn te doo leen dem fenn seen morom yi di leen raw du noonu mais jigéen xam leen ni yéen ay jigéen ngeen que mu doon sénégalais bi mauritanien yi ñëpp sous forme de jigéen la sàmm leen seen bopp mais xale yi ndaw ngay gis ñu dem paari ba yenn waxtu yi du yoon Gàmbi dafa war a changer dafa war a dox neex mu doon bu nekkee li ngeen woote dëgg la dëkku diine la ko war na nekk dëkku diine mais pas dëkku caaxaan du yoon ay tubaab jóge seen réew bàyyeeku seen réew ngir lan dégg Gàmbi dëkku caaxaan la nañ fa dem caaxaane du yoon moo tax boo leen seetloo ay tubaab rek ngeen fay seet du yoon Gàmbi war na mun dox changer